soxlawul lu ko gën a wér te wér nag bu ñuy wax mooy iman dëgg mooy jëmi Cheikh Ibra Fall ji ak ñi ko gëm ndax ñooy gëm te gam-gam le wuñ lenn ñun topp ñu xam-xam bu ñun topp xam-xam lu ñuy jëf lu ne foofu lañ koy teg waaye ndigal la ñuy topp ndigal nag ki koy topp mooy bu ñu ko dugal ci géej gi du fa ne di xool ba xam ndax géej ku ci dugg da ngay lab wala da ngay nangam déedéet moom kak ko wax lay xool ndax iblis li ko alak mooy bu ko yàlla digalee daa xool fa ndigal la jëm muy sayidna Adama wa is xool naa li malaayikati isjudu li Adama fa sajadoo illa iblisa aba iblis moom moo bañ lu tax daa xool ndigal la fa mu jëm ndek ndigal bu ñu la ko digalee xool fa ndigal la jóge Cheikh la daa xool fa ndigal la jóge muy boromam moo tax mu topp Sëñ Tuubaa malaayka yi nag biñ defee noonu ak seen borom ba léegi seen mbir a ngi dox waaye iblis moo ko defoon ba léegi dafa wàcc ndax ba Seydina Isaa juddoo lañ ko wàcce ci ñetteelu asamaan moom iblis waaye ba Seydina Muhammad juddoo nag la far wàcc moom far benn bu ma bëggee taxaw am na fu koñ bu muy taxaw wax ak boromam waaw ñu xool nag Serigne Touba muy fekkul Serigne yonante bi sallallahu alayhi wasallam li ko yonante bi may ak Cheikh Ibra moom ndax war naa yaafus moom mi gisul Serigne moom Serigne Touba fekk fi yonante bi dalla ni yàlla xalaa muhammadi waxaada nii muhammadu wala muhammadi li samadi wala waxaada nii muhammadu ndax muhammadu faaxil la foofu faaxil nag ci atteem garaam ñi jàng garaam bi xam nañu mooy rafaa kon waxaada nii muhammadu li samadi waaw Sëriñ Tuubaa fekk fi yonante bi lim am bi mu njëkkee def lextikaaf ci Daaru Xudoos bi ko Rasulullah gisee dani ko ñii ci sa ginnaaw ci laa bëgg a bokk muy ahlu badar mu ne ko ñii moom bokk ci faat na tey bu ma sa yoon yow li nga dana ko njëkk wax sax ne ko li nga bëgg comme ne ko bàyyi mu saalexe sañ blaat dana ko li nga bëgg su ma sañoon da ngay sama waaye bopp joo xam ni doo ko bëgg di yàqule ndax ku ko mas a bëgg yàqule te yow bëgg nga ma nga yàqule yow nag sa diggante xut bu samaan des na ñetti weer wala juróom-benn weer defar naa la ko muy tey waaw kooku loolu doy na garaat ndax yonent bi jóge fi ba am junni at ak ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk nga doog a gane àddina yow nga mën a dem ba janoog moom loolu rek doy na garaat waaye sëñ bi li mu bëgg dafa ëpp loolu moo tax mu ne ko man bëgguma loolu kon loo bëgg mu ne ko ñii nga ànd laa bëgg a bokk pourtant dem na ba wax ne fawxa na leen ndax yu jaawiruhu kulli la wax xadiman lahu bihi kuntu saa xub bin waxat kuntu saa nahi mujj naa jege ko lool te dama ko sori woon loolu lu ko may Pastef moo ko may Pastef mën naa yóbbu nit fu ne waaw mooy ku amul Pastef yaay weddi lu ne waaye ku am Pastef xam nga ne Pastef mën naa yóbbu fu ne maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi mu ñëwee nag moom Cheikh Ibra Fall kër Serigne Touba yi ñu xam daa ci jaar buy pour dem ci yàlla yooyu moom da ko indi muy lu bees ndax gojog baag ak xepp ak rado ak bale ak paan gu ñuy roote loolu ci moom la njëkk a amee ak ci yàlla ci façon boobu yow moom la njëkk a amee musta am waaw musta am bu njëkk bala ñoo xam ne nit ku baax la day am juróom-ñaar fukki at jaamu yàlla ba àgg foofu ñun rek li ñu Sëriñ Tuubaa defal ci ay ndaw yoo xam ni kenn weesagu ci ñaar fukki at wala kenn amugu ci fanweeri at mën naa jàpp leen ci li Sëriñ Tuubaa fi Sëriñ Tuubaa jaar nga gis ko xam ne kii ku baax a ngi nii nan nga koy xamee ku bëgg a dem ci yàlla dafa am ñett yu mu soxla dafa soxla wéet waaw dafa soxla temps dafa soxla eraas yi li ñu ngi waxe tubaab léegi ñett yooyu nag ku bëgg a dem ci yàlla foo nga yóbbuloog ñett yooyu léegi ni ñu sëñ bi dimbalee ba ñu mën a àgg te ñun ñett yooyu soxluñ ci benn ndax tuwasilu aqlaami ilallaahi haabidan la wax bilaa xalwatin jërul ngay wéet di def xalwa wala ngay tëju ay fan kenn du la gis jëru ko xam nga nu mu ko defee ab talsam boo ko tëggoon tey ñii la saar xam nañ la may wax nga xam ne soo waxee benn baat war koo mën a am million ngi yoon sax du tax nga jot temps bi nga soxla yow pour àgg sa borom waaye am na benn baat boo xam ne soo ko waxee day faw ko lim boobu nga xam du jeex moom la sëñ bi def ci xasida yi mooy lan
sarmadan abadan fii kulli waxtin xataa xiin yooyu moo gën a kawe lim moo gën a kawe lim moo gën a kawe nga naan nangam boo ko defee nangam yoon àgg wala am li nga soxla jur ko boo nee sarmadan yaa ngi commencé yëg ci temps suñu borom yow ndax wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun benn bis ca moom mooy junni at fii kooku foo bëgg a dem ci moom foo jaar dafay jafe léegi nag loolu la sëñ bi def ci xasida yi ba tax mu wax ci li mu ci wax Cheikh Ibra moom léeg-léeg mu def ko sax ci aw sayu mat wala léeg-léeg mu def ko sax ci aw daal la waaw sëñ Baara Diop bàyyi ma soir allo si lay fandar ne fii ci ngaabu li nga waxoon léegi dafa am solo waaw dama mas a nettali ci ay jamono loolu war naa ma 2000 wala 2001 mu ne ma dafa am béy di woowu sëñ bi bind ci buy dënnu ni foo ko roof dënnu dafa wàcc ba mu ko déggee sëñ Cheikh yow dane hé sëñ Bamba daa baax rek waaye bantum ngeen rek foo ko roof dënnu dafa wàcc muy tafakkar waaw muy tafakkar jamili ma ngoog fii ka isfunta nutfatan wala tansa taswiri li sax si ka fil asa ba ko si waaw bokun waafiqan bi fii ku móori ka kula asa kii ka min ama taxaafu ma tax xam nga bi ko Cheikh wasalib illayal amra fallam bi ànd ni sant akami wa falu ma asa waaw sant dafa ni bantum ngeen xam nga bi ko Cheikh ba déggee lu mu wax dani hé sëñ Bamba daa baax rek waaye bantum ngeen rek foo ko roof dënnu dafa wàcc kon dégg nga li ma la wax léegi ci kori dong la ñu mën a gisee kon nag nañ gën a yeewu te xam ne Cheikh Ibrahima li mu doon jàngal mooy lan te xam ne li mu doon def bañ gërëm ko mooy lan ak lu tax ñu gërëm ko kan moo ko affecté ndax buñ la affecté fii ci rajo yii nga dem dawal sa da ngay sonn waaye doo siiw ah sëñ bi waaw duguma la xëy na ñetti bayt yooyu waa daru ko war a ko moom ñoo ko gën a mën a jariñoo ak dund daa ñëw wàcc ci daara maam Saliou Fall réew fi fukki nit ak benn dënn ko boo ko baax ci déggee ci la bind xës déggee nag jox ko maam Saliou Fall niñ ko fu ñu ko roof doom ak dund dafa wàcc doxal san sa Fall si Bamba daa baax nag ndax rakam na ko defal waaye battum ngeer doy na waaw kay Fall xam nga loolu moo tax sunu borom ki mi ngi romb loo xam ne ci biir këram du ko bàyyi xel te fekk lu ko amal njariñ lay doon loolu nag ci la ñu sëñ bi di yee ñun ndax biig damaa wax fii ni dafa am ay jikko yoo xam ne yu fës la te mënuñ ko bañ am na jikko yoo xam ne yu nëbb la te kenn mënu ko bañ yi fës mooy ñun ku taxaw ku ne foos a ngi sa biir ku taxaw ku ne ab foos a ngi ci sa biir te foos bi du xeeñ te kenn mënu koo bañ waaw te kenn mënu ko bañ gis nga hôpital yi nga gis nii amul kenn ko spécialisé ci lépp soo demee ki faj bëñ dafaa ne ki faj bët ne fa ki faj yax ne fa ku ne ak la ngay faj léegi nag tawat yooyu nag doomu aadama suñu borom wàcc ko ci àdduna du mën a ñàkk cër yooyu am ñu yàqu léeg-léeg waaye ku ko bëgg a faj da ngay dem hôpital waaye li ñuy wax rëy nag ak kañaan ak soxor ak li ñuy wax ngistal ak yéem jëf nga xam ne ci kabaa'irul xaasina yi la bokk yooyu ku ko bëgg da ngay dem ci ku mel ni Serigne Touba nga xam ni wa nasaxnaa maa fi suduurihim min ghillin ixwaanan alaa sururin mutaqaabiliin àjjana loolu rek moo fa am sunu borom ñi àjjana jëm préparé ngir ñu ragal yàlla mooy ñooñu ñi nga xam ni seeni xol amul benn feebar bu ci ne li olof daa wax ñaax mooy tool bu bari ñax tool bu bari ñax nag mi ngi mel ni xolub doomu aadama bi ñax mi ci ne mooy yii soo ko bayee rek tool bi leer te loolu ki koy bay mooy Cheikh Ibrahima ak sëriñam loolu la doon jàngale moo tax ku dégg faaw nga dégg loolu ku bëgg a dem faaw nga dégg loolu ku bëgg a dem faaw nga jëfandikoo loolu kon ñu daal di waaw min kadari dunya waaye loolu nag dafa moom moo sëñ Tuubaa mu bind ci boppam ni sunu boroom daa bokk ci kiimaani yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa min ajaa'ibillahi boo demee téer bu ñuy wax mën a yosu dóor ca mujj ga li ma la wax da nga ko ca fekk daa bokk ci kiimaani yonent bi xarnu buy jot da koy indil benn wàlliyu boo xam ni mooy taxaw représenté moom yonent bi ci kaw suuf nee na xarnu bii nag sunu borom
moom la def moom Sëriñ Tuubaa moom la def muy xutbu jamono ba dinay tukkee yonent bi moo ne ko moo ko bigal ci ni ko fastax bi maa tuumaru jëma sunu borom waxoon ni ko rafaatalal naa la ko ne ko xamalal murid yi woo leen ci ne leen ni ñëw làqu ci yow nga dimbali leen moo tax mu sañ a wax ni li kulli man bee taxal laxan na jaar waaw ndax yàllaa ko jox yonent bi rafaatale ko moo tax mu mën a taxaw sañ a tax wax loolu wax bu jógee di wax bu rëy daa bu la neexee daa am ñoo koy wàññee ba mën a dégg xaj ci bopp nit ki bi an osariha suñu borom moo ma digal ni ma leeral ni an nii malaasun waaw wa ximan maf saxo ab wéeruwaay laa ab làquwaay laa képp ku bëgg yiwu àddina ak alaaxira man araadal xayra fi kete daare ni fal yalus bii nañu wéeru ci man daal di wax na ku wéeru ci moom wala ku wéeru woon ci moom ba yàgg nga jóge ci la ca mën a fekk moo tax wax bu jógee saa bu jógee doon wax bu rëy yaa ko mën a wàcc ba mu mën a xaj ci bopp nit sëñ Blaat bi fi waxee ni képp ku mooy la diw saw carte war nga sëñ Tuubaa sëñ Moussa Fadi kenn nee na dafa tëdd ba guddi sëñ Tuubaa feeñu ko ne ko li nga fi desee Abdou Diouf nga koy àndal xam nga loolu wax ju rëy la waaye mënut a xëy wax ko moo tax mu waxee noonu nii kon comme sëñ Tuubaa ko wax loolu kon ku mooy la saw carte war nga sëñ Tuubaa waaw balaa micro yi jóge ci sa loxo jërëjëf man de ci ginnaaw dégg naa ay coow waaye ñun waa kër Maam si Ibrahima Fall ñu weddee ay wax waaye nag waa Mbàkke Aliou Sall taala anu la mu waxam ni bu ma yoroon kaasu kafe mu wóor ma ni lii kafe la lanu Sëñ Tuubaa dikk gisuguñu ko loolu lay gën a gëm boo demee ci muqaddimatu amda ku baax dafa wax ne a wallahi man lii xaada bil Mustafa shar'a ñu ne lan mu ne tawakkaltu abdan xaadiman laa aras ñi jéem a gëstu sëriñ bi ba xam juum na wala juumu ci jëf ci wax ci turu doomam dëkk yi mu sañ li mu ànd ak tubaab bi ak lépp Sëñ Tuubaa tënk ko ci wenn bay ndax bi mu nekk ci géej gi ba liggéey bii toll ci yegg la wax yar bi ko yàlla yar ku ñu yar loo tumurànke kenn du la mën a def loolu la yàlla tere ku ñu yar loo tumurànke kenn du la mën a bàyyi loolu la yàlla sant ba ma demee ci tukki bi ci géej gi sëñ bi loolu la wax ni na man de yàlla yar na ma rabbaytanii rabbi ñu ne ko fu ma la yare muy fil ahdaai muxtariban ci samay noonu ma nekk aji tumurànke musuñu maa sant lu ma yàlla tere ba ma def musuñu maa tere lu ma yàlla sant ba ma bako ataaru jox yéeleen aw taani na xat ana ba léegi ñibbi jot na moo tax wala xada karam laa muy mën nañu muy xëst gi mujj borom Tuubaa nag kon amul njuumte ci géej gi diggam ak tubaab bi amul njuumte ci digganteem mag ñi mu yar amul njuumte ci digganteeg rasulullahi sallam amul njuumte ci digganteeg borom amul doom ci njuumte ci digganteem képp ko topp yàlla mu ne kon nag contrôlé leen daa da joxe nag ay date ay point de contrôle allallahi man lii xaada yàlla womatal na ma ñu ne ko li nga bëgg a wax kañ la ko yàlla womatal mu ne waa nag ci daraje Mustafa bil Mustafa ci daraje Rasulullah ñu ne kan mu ni shara mooy ama sara aji mu gane jamono ni li may bëgg a wax nag ku koy contrôlé na nga tàmbalee ci at mi ma ganee jamono nga xam ne bu dee nun ab liir lañu tudd ne kuy contrôlé rek tàmbalee ci man at mi ma ganee jamono at mu lee feeñoo yéen shara ñu ne ko lan mu ne tawakkaltu abdan xaadiman ne wakkilu gu ma wakkilu ci liggéeyin wi may liggéeyal yàlla wi may liggéeyal Muhammad Rasul ak jaamu wi jaamoo yàlla ba sama dund jeex nee na laa ara sar a sama njumte kenn du ko gis laa ara sar a duma daan mën am ko kon nag buñ dikkee ba nëgë ni kuy suñ bi moo gën a teel na xam ni suñu demee ba ci kanam
ay gëstukat dina am ay diingatkat dina am ay contrekat dina am mu jox leen point ni kuy diingat mbaa ngay contre nag bu jikki ba sax bi ma demee ci géej géej def na nii neel tàmbali leen ci at moom ak ganee jamono rek. damaa waxoon léegi toppuñ xam-xam ndigal la ñu topp loolu nag su ma ko waxee dama ko bëgg a firndeel ndax jamono xam nga dafa xat ndax xam-xam suñu borom moo ko moom ndax moom wa anna allaaha bi kulli shay'in ilman qad ahata allaahu bi kulli shay'in ilman peeg mooy lépp lu ñuy xam nañ ko war a xamee nga xam ko mënut a soppiku loolu suñu borom moo ko def bi mu ko jëlee jox ko malaayka yi nag bëgg ni day bind nit ci ñoom xam-xam bi ñu xam ñoom dañoo taxaw di contester seen borom ni ko kii ngay bëgg bind soo ko bindee bu demee ci àdduna dafay tuur deret dañ fay reyante loolu amul loolu am na xam nga kon malaaka yi am nañ xam-xam waaye suñu borom moom ay waxam tënk ko de suñu borom ku bëgg atte ci ay waxam da nga xam ne sa yoon néew ci suñu borom li ko neex lay def waaye gis nga bi mu bindee nit andi ko fii ci àdduna malaaka yi ñoom tur yi suñu borom bind teg ko ne comme yéen ma jaay xam-xam kaay ma bind lu ngeen xamul bind naa xam-xam bu ngeen xamul ay tur laay bind teg ko fii laaj leen ko yéen ak Seydina Adama mi bëgg a bind su ngeen xamee tur yi li ngeen wax laay def su ngeen ko xamul nag li ma bëgg kenn mënu moo ko tee def xam-xam bi mu leen joxoon moom rocc ko moom yàlla nga xam ne xamatuñ dara subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa lañ wax ba mu leen laajee yaa Adamu anbihum xibaar leen kon li ma bëgg tur yi waaye falammaa anbahum bi asmaa'ihim qaala innii a'lamu ghayba samaawaati wal ard kon daa am loo xam ne boo déggee ku koy wax di contesté moom ca lam jàng lay wax xam nga ñi jàng grammaire min xablu am na foo xam ne grammaire nangu ko te pourtant min lillahi amru min xablu wa min ba'du am na min xabli la grammaire nangu te boo demee ci téere da nga fekk min xablu wa min ba'du lu tax miim ngaa tax arfu jëriñ waaw kay léegi nag bu daafee du ca bokk bu fekkee dafa laaf waaw déet du ca bokk ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax kii wax fi mu toll rek lay waxee yaa ngi dégg te mënoo xam lépp sëñ bi ay waxam gore mënu ko dégg mag sax mënu ko dégg waxuma laa asalaamaaleykum wa rahmatullah